بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، xam naa ñuy jégalu bu baax ci minute yi ñu nar a jël te mu bokk ci njàng mi, waaye dafa fekk ne liñ bëgg a def it ci njàng mi la bokk, ndax alxuraan daa am lu ko tax a jóg, mu am ay objectif yi nag yàlla mi ko wàccee ci boppam wax na ko ci biir alxuraan, wax ko sax ci ñeenti laay yoo xam ne ñeenti aay yëpp ñoo bokk li ñuy wax. ñaar yi ñëw ci suratul baqara, benn bi ñëw ci suratu ali imran, bi ci des ñëw ci suratul jumaa. ñeenti laay yooyu li ñuy wax mooy, buñ jëlee misaal rek bi ñëw ci suratul jumaa, xëy na ñi ëpp ci mbooloo mi moom lañ jàng, mooy fa suñ borom di waxee ne huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. foofu suñ borom day wax ne yàlla mooy ki yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yónni ko ci xeet woo xam ne ay ummiyuuna lañ, mooy li ngeen di tuddee ci tubaab illettré. yàlla yónni ko mu nekk yonent boo xam ne daa ñëw di leen jàngal alquran, yatlu alayhim ayaati, mooy comme liñ doon def nii léegi. wa yuzakkihim moo waral ñu yëkkati kàddu yi, mooy mu yar leen ci alquran, defar leen ci. wa yuallimuhum alkitab wal xikma, mu jàngal leen alquran ak sunna mi koy accompagner. état bi yëpp nag boo ci jaaree lan la lay jural? wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. fekk avant ngeen di jaar ci escalier yi nii da ngeen a réeroon, kon yii ku ci jaar da ngaa war a génn ci réer gindeeku. bokk na ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal it, mooy nit ki bu la yàlla nattoo ab responsabilité, nga jiite ak njaboot, moo xam njaboot gi daa doon njaboot goo xam ne yaa leen jur, wala njaboot goo xam ne dañ la koo dénk, wala njaboot goo xam ne sax dañoo am yaakaar ci yow, ñëw tafu si ci yow, am yaakaar ci yow ngir nga xamal leen li la yàlla xamal ci diina. jaadu na saa boo gisee benn dérapage wala benn njuumte nga taxaw daal di koy leeral, ndax loolu responsabilité la boo xam ne boo ko defut ëllëg yàlla dina la ko laaj. benn àtte ci àtte yi nga xam ne dafa tasaaroo lool ci réew mi, ñu taamu nit ñi gis nit ñi di ko def. xëy na nag liñ koy wax te am jëmm ju ko def fii ci suñ biir, jubluwuñu offensé jëmm ji ci boppam, waaye àtte bi la ñuy leeral, ñëpp jàngeewaale ci. ñu nekkul ci jataay bi sax jàngee ci, ndax li ñuy wax ni ñu koy enregistré, te bu paree ñiñ jàpp ne dinañ ci jariñu danañ ko tasaare ci ñoom. loolu mooy lan? mooy àtteeb takk lam ci góor. surtout dañu xam ne lam ci góor takk ko sharia daf koo xaraamal, du man maa ko xaraamal de, sharia moo ko xaraamal. lam bu mu mënta doon nag, moo xam lam boo xam ne borom daf cee jublu gàllaaj, wala lam boo xam ne daf cee jublu taaru. bu dee ci jigéen la moom mën na koo takk ngir taaru, sharia may na ko mu takk ko ngir taaru. bu dee jigéen laa bëgg a wax, jigéen sharia may na ko mu takk lam ngir taaru, moo xam lamu or la, lamu përëm la, lamu xaalis la, jigéen mën na koo takk. mën naa takk itam ay jaaru nopp, mën naa takk itam ay chaîne. li may bëgg a wax nii yëpp dama ciy dugalaale lii yëpp parce que lu tasaaroo la ci société. nit ñu bari ñu ngi takk lam, lu tax ñu ngi takk lam? c'est parce que damaa judd fekk sama papa di takk lam. est-ce que loolu doy na? nit ñu bari ñu ngi takk jaaru nopp, lu tax? damaa judd fekk sama tonton di ko takk. nit ñu bari ñu ngi takk chaîne, lu tax? damaa judd fekk naa sama tonton wala sama papa wala sama grand frère wala nangam wala nangam. waaye nañ xam ne yooyu yëpp ci góor l'islam daf koo xaraamal. ab jullit nag boo nekkee ci kaw suuf, dem ba bu yàlla ne bàyyil doo bàyyi, bu yàlla ne defal doo def,
boye boo sa dund nga xam ne dee moo ko gën. ab jullit boo demee ba nar a nekk ci kaw suuf di fi dund yàlla mi nga xam ne mooy rabbu samaawaati wal ardi bindal la suufam sii mu lay yanu te mënoo dox ba génn suuf si, mu bind asamaanam si mu tiim la te mënoo dox ba génn asamaan si. yàlla moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu naan la defal nga bañ a def, mu ne la bàyyil nga lànk bañ a bàyyi. kon yow ba yeboo nga tàllal say loxo rek ñaan yàlla mu jëlee la fi te xam ne yow sa dund amatul njariñ. wallahi lii ñuy wax ni ñeewante ak laaye biir koo xam ne ci suñ xol lañ ko tibbee ci la ñuy wax te yéene ñëpp àjjana, yéene ñëpp àjjana, te gëm nañ ne àjjana mi ñu yéene ñëpp mënuñu faa dugg tànk yéene wuñ ko jullit yëpp. ndax bokk na ci li nga xam ne day yóbbuwaate àjjana mooy jullit boo gis muy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga yéene ko àjjana comme ni nga ko yéenee sa bopp. loolu ci boppam yow da lay may àjjana yow jullit. loolu nañ ko bàyyi xel. góor ci lu ñuy taaroo te di ko takk, lépp lu ñuy taaroo te di ko takk ci góor lenn rek la ci sharia maye, lenn képp mooy jaaru xaalis. jaaru xaalis góor sañ na koo takk. jaaru baaraam nag laa bëgg ko, jaaru baaraamu xaalis. ci ban baaraam la koy takk borom xam-xam yi nee nañ baaraam bu mu ko takk baax na, baaraam bu mu ko takk sharia terew. waaye bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doon suñu royukaay de moom ñaari baaraam yi la séyee woon ne ci la ko daan takk, muy baaraamu digg bi ak baaraam bi ci topp jëm ci côté baaraam sànqalañ, ñaar yi la ëppoon lu mu koy takk. waaye borom xam-xam yi nee nañ gis nañ loolu, yaakaar naa jàngoon nañ ko sax ci jàkka ji. borom xam-xam yi gis nañ ne baaraam bu mu ko takk gannaaw jaaru xaalis la garaxaw. sharia nag ni mu araamalee takkaay yooyu ci góor dafa am ay étape. jàppal ne étape bi ci gën a suufee maanaam li gën a néew minimum yow góoru jullit saa boo takkee jaaru nopp wala lam moo xam bu xaalis la wala bu or wala bu përëm, li gën a néew ci li nga am mooy bakkaar. mën naa dem ba yegg ci bokkaale bu ndaw, mën naa dem ba yegg ci bokkaale sax bu mag, mën naa dem ba jural nit ki wal iyaasu billahi génnee ko lislaam. yàlla nañ ci yàlla musal. ñu ñëw ci dalil yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiis Imran ibnu Xusayn radiyallahu anhu dafa gis benn waaye bu takk lam ci loxoom. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dindil sa lam bi. da koo yuuxu sax yuuxu gu tar. gannaaw bu nga ko waxee ne ko lii nga takk lan la, mu ne ko lii minal waahina. borom xam-xam yi minal waahina ñu firee ko ñaari firi. nee nañ minal waahina benn bi mooy lii giir gu ñuy tuddee waahin ñoom ñoo koy defaral nit ñi di leen ko jox ñu di ko takk. ñenn ñi ne déedéet minal waahina mooy feebar bu ñuy tuddee waahina mooy fii. bu dee ci làkku saalum moom la ñuy tuddee tooxoor épaule bi fii day faral di métti moo tax ma takk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inzi'ha, dindil mam set wecc nga sànni ko. fa innaha la taziduka illa wahnan, lii nga takk du la dolli lu dul doyadi ak suufe ci yàlla. loolu mooy fii ci àdduna. mu tegal ko ñu ne ko fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflaxta abadan. lam bii de boo ko deewaalee bis bu la dee bettee fekk lambaa ngi sa loxo bi xamal ne doo dugg àjjana mukk. maa aflaxta doo texe ba pare tegal ko ci abadan, yow amul foo mën a jaar ba texe. kon lii jar naa ragal de, jar naa daw de. kan mooy wax? Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. beneen xadis beneen saxaabi yi ba tey takk lam boo xam ne bii lamu or la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam xool ko ba jàgg mu ne ko ndax kenn ci yéen day xool loo xam ne ëllëg ay safara lañ koy xalu safara lañ koy soppi takkal ko ci biir naari jahannama mu di ko takk. fa ya'mudu ahadukum ala jamratin min an naar fa yu'alliquha fi jasadi. ndax kenn ci yéen day xool loo xam ne ëllëg xalu safara lañ ko koy defaralee mu jël ko di ko takk ci yaramam. waa ji daal di dindi lam bi sànni ko.
yeneen saxaaba yi fa nekkoon te xam saxaaba yu mag yi nga xam ne ñoo comprendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg fu muy waxee ñu ne ko jëlal sa lam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewul la jëmmi lam bi ci boppam mais takk ko la lay tere jël ko gannaaw or la te cher na nga yóbbu ko ci marché bi jaay ko boo demee jaay ko jigéen ñi ñoom dagan na ci ñoom ñu takk ko boo ko jaayee jigéen ñi nga jël xaalis bi yow. waa ji ne leen waat naa ci yàlla ne du ma gis loo xam ne yonent yàlla takk du ma takk dara ci sama yaram yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tere ma ko ma di ko jëlaat noonu la géddee lam bi jéggi ko fa dem yoon. xoolal ñooñu ñu dégg woon ndigal pourtant sharia terewu ko mu jël lamam dem jaay ko comme or la mën naa koo jël dem jaay ko xaalis bi moom nekku dara nekku ci góor dagan na ci moom mu jaay or wala daganul loolu moom yaakaar naa kenn weerante wu ci jaay or moom kenn weerante wu ci loo xam ne yow da nga koy jaay di ci business di ci am xaalis loolu moom dafa dagan ba dàngaaral dara nekku ci waaye xoolal le fait que yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko lam bi rek mu xam ne lii tere na ko moom gedd na ab lamam bàyyi ko fa dem yoon. kon xoolal lii leen lu ci nekk xadis bële daf ne ci xadis Imran ibn Husayn boo ko faatuwaalee doo dugg àjjana xadis bi mu ne ko ndax da ngeen di xool loo xam ne bu ëllëgee safara lañ xalu safara lañ leen koy defal ci biir jahannama di leen ko takkal ngeen koy takk ñaari yëpp gis nga ne tudd na safara kon nga yëg loolu li ñu ciy jàngee mooy takk lam ci jëmmi boppam ci góoru jullit loolu minal kabaa'ir ci bàkkaar yu mag yi la bokk yàlla nañ ci yàlla musul lii ñu wax ci lam nag moom la ñuy wax ci jaaru nopp moom la ñuy wax ba tey ci shirk kon fii lay doonee mooy yàlla bàkkaar kañ lay nekk bokkaale mooy lam bi su fekkee ne borom daf koo takk ngir gàllaaj maanaam pour tënkal la ko am na li ñuy tuddee lamu sarax foo ko déggee xamal ne ku la ko takkloo ci bokkaale lay jëm la musluwaay borom xam-xam yi ne bu fekkee ne ki koy takk da cee jublu rek mu nekk sabab mu nekk yoon woo xam ne moo koy aar loolu su boobaa bokkaale bu ndaw lay nekk waaye su fekkee ne da ngaa gëm ne nag lam bii ci boppam moo lay protéger ba tax na su ma génnoon fii sax arrêté ab jakarta war a dem jakarta bi départ ma xool gisuma sama lam bi dama naan ko taxawal waññee ko ñëw jël si waa sama lam su boobaa nag moom mën na laa génne sax l'islam wala yaasu billahi parce que loolu boobaa day jógee ci état bu bokkaale bu ndaw jëm ci bokkaale bu mag kon lii mooy danger bi nekk ci lam jigéen ñi wax naa leen ne yéen sharia may na leen jaaru nopp may na leen lamu xaalis lamu or lamu përëm benn lam rek la leen sharia mayut benn rek mooy lam boo xam ne lamu musluwaay la bépp lam bu ñu lay takkaloo naan la lii boo ko defee da lay musal ci bët ak da lay musal ci cat dawal ñu ngi lay bëgg a musal ci bokkaale lam bi daal lii la sharia may mooy taaroo ko takk ko ngir taar boobu moom bu boobaa lam bu la neex takkal jaaru nopp bu la neex takkal jaaru mbaaram bu la neex takkal lii ci gàttal mooy résumé ci attee lam li may mujjee mooy nañu wattale ko gis naa sama papa takk ko kon dama koy takk ndax kenn ci ñun dugg sa bàmmeel ëllëg ñu laaj la sa papa wala sa maam gis naa sama tontoo takk ko kon mën dama koy takk kenn ci ñun du dugg ëllëg sa bàmmeel ñu laaj la sa tonto kenn ku nekk ci ñun sa jëf lañ lay laaj kullu nafsin bima kasabat rahina daa leer yàlla nee na bépp bakkan bu nekk yow yaay responsable ci li nga jëf yow la ko yàlla di laaj duñ ko laaj sa papa duñ ko laaj sa yaay duñ ko laaj kenn kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla tënk ci siraatal mustaqim yàlla nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne daf leen a baaxee defal leen xéewal ba lépp lu suñ borom digle dañ cey njëkkante comme li alquran waxoon ne ulaa'ika yusaari'una fil xayraat ay nit lañ ñoo xam ne ba muy tagg nit ñu baax ñi yonent yi ci suratul hajj li mu wax ba mu waxee tudd leen yonent yi lim fa ñu bari ci ay yonent gis nga dañoo bañ maa ngi naan suratul hajj sax damaa jum suratul anbiya saar bi dañoo dem ba tuddee ko al anbiya mooy plurielu nabi saaru yonent yi ba muy tagg yonent yi ba ca jeexam ba bay waaje jeexal saar daf ne ulaa'ika yusaari'una fil xayraat wa yad'uunana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashi'in yàlla nañu yàlla boole ci ñoon yàlla nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne bu diglee dañuy njëkkante waxuma la dañuy def rek waaye dañuy njëkkante su teree dañuy daw comme ni ko saxaabi yi boobu defoon ba mu tekkee la mu or bi sànn ñu ne ko jëlal jaay mu ne leen xalaatu
loolu dëgëre ngëm yàlla la. yàlla na yàlla àggale ñu foofu te tënk ñu siraatal mustaqim. wallahi gis ngeen dund bi dund bu gàtt la. dund bi dund bu gàtt la. dund bi dund bu gàtt la. am na benn saxaabi boo xam ne Jarir ibn Abdullahi al-Bajali dañ koy tuddee affaire bi may wax mu ngi ci téere bu ñuy tuddee ak tibyaan fi aadaabi xamalatil Qur'an. dafa am ñu ko mosoon a seet ci saxaaba yu ndaw yi wala taabi'una yi buñ ko ziyaaree bay ñibbi si ñu ne ko dénk ñu bokk na ci dénkaane la li mu leen dénk tàmbalee ko ci ragal yàlla ba muy jeexal dénkaane li mu leen wax mooy fa innahu la faqata ba'da al janna wala ghinan ba'da an-nar. lu waay amoon ci àdduna bis boo duggee sawara ñàkk nga ko. waaye lu waay ñàkkoon ci àdduna bis boo duggee àjjana am nga ko. kon yow jullit bi rek waaye sa objectif bi gën a mag na doon dugg àjjana, na doon rek dugg àjjana rek waaye jëlal àjjana rek teg ci sa gët yi lépp nga fas yéene liggéeyal ko àjjana. buñ ne la lekk nga ne àjjana, buñ ne la naan neel àjjana, buñ ne la nelaw sax booy nelaw sax del gént àjjana, dugg biir àjjana ci biir jardin yi di witti ci ñam. kon ñàkk amatul gannaaw àjjana, waaye koom itam amatul njëriñ gannaaw bu borom duggee sawar. kon yàlla nañu yàlla tabbal àjjana te musal ñu ci sawar. fa man zuxziha ani nnaari wa udxila aljannata faqad faaz wa ma alxayaatu dunia illa mataaul gurur. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.